أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellu seeg yéen ci suñu bindub Laxdari yu tey mu nekk suñu bindub ñaar fukkeel ak juróom ñu ngi ci ànd ak seen mbokku taalibi Cheikh Omar Ñaŋ di leen ñaan gën ko nit di abonné ak di partager. tey mbokk yi ñuy jàng faslun fi tayammum. tiim lañuy jàng ak kan moo mën a tiim. tiim nag bu ñu ko waxee benn laab la boo xamee ne nii suuf a koy def mu nekk loo xam ne xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom dong ñoo ko jagoo yeneen xeetu njëkk yi amuñu ko woon moom tiim day wuutu njàpp day wuutu sangu farata du yëkkati toj waaye day wuutu rek mu ne waye tayammamu dina tiim al musaafiru kuy tukki wa in kuntum marda aw ala safarin fii gayri maasiyatin ci tukki boo xam ne du tukki mooy yàlla wal mariidu ak ku feebar mu ne ki nga xam ne day tukki boo xam ne du tukki mooy yàlla ak ki feebar mën nañoo tiim lan lañuy tiimal li faridatin ñeel jullik farata mën nañoo tiimal jullik farata aw naafilatin wala jullik naafila kon kii tukki boo xam ne nii du tukki mooy yàlla même bu fekkee moom ab mooykatu yàlla la waaye nag tey tukki bii muy tukki mooy yàlla taxu koo jóg bu boobaa mën naa tiimal farata mën naa tiimal naafila wala ki feebar bi nga xamee ne nii mënta laal ndox mi boobaa mën naa tiimal farata mën naa tiimal naafila tukki mooy yàlla nag lu ci mel ni ki nit ki daw ay waajuram wala nit ki tukki dem di fekke ji lu xaraam loolu yëkkati ko tukki boobu tukki mooy yàlla la bu ko defee tukki boobu ku koy tukki sharia mayu la nga tiim ci mu ne waaye tey mu dina tiim alxaadiru ki teew asaxiixu ki wér xam nga dafa njëkk a wax kuy tukki ak ku feebar tey mu wax ki teew ki nga xam ne tukkiwut mooy alxaadir as-saxiix mooy ki nga xam ne dafa wér mën naa jëfandikoo ndox mi bul jëfandikoo ndox mi dara du ko dal mu ne kooku dana tiimal lil faraa'id ñeel julli farata yi waaye kañ la leen mën a tiimal idaa xaafa bu ragalee xuruuja waqtiha génnug waxtoom ya mu ne ki nga xamee ne nii nag moom tukkiwul demut fenn mën naa jëfandikoo ndox mi wér na bu julli farata jotoon mu xam ne kat bu fi nekkee di jëfandikoo ndox mi waxtu wi dana génn mu ne kooku mën naa tiimal julli farata googu waaye bu fekkee naafila nag mënu koo tiimal wala yatayammamu du tiim alxaadiru saxiixu ki teew te wér kooku mënta tiimal li naafilatin ñel naafila bu fekkee naafila ki teew te wér mënu koo tiimal parce que naafila amut waxtu ay waxtu yu néew rek lan tere ko ci naafila wala ñu sib ko kon moom yaatu na mën nga koo def heure bu nekk moo tax kenn du ko tiimal wala jumuatin mu ne ki nga xam ne dafa teew tukkiwul wér na mën naa jëfandikoo ndox mi mu ne kooku it du tiimal aljuma buñ doon julli aljuma amul ndox day dem bu tiimee tusbaar lay julli wala janaazatin du tiimalit julli néew illa ida taayyanat alayhi lu dul ne dafa ràññeeku ci moom mooy dafa koo mujjee war aljanaazatu janaaza ba mu nekki teew te wér mënta tiimal jullee néew lu dul ne jullee néew gi daf koo mujjee war xam nga jullee néew fardu kifaaya la rek bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñenn ñi waaye léeg-léeg dina war ci kaw kenn koo xamee ne nii faw daf ko war a def fardu ayni lay nekk ci moom mooy ki nga xamee ne tey dañoo teg néew bi kenn amu fi njàpp ku dul moom kooku jullee néew bi fardu ayni la ca moom bu ko mënee jullee
fii nag ki muy wax mooy koo xamee ne ni tey bi ñu tegee néew bi moom moo fi mën a jullee néew bi waaye nag amul jàpp kon xam nga ne jullee néew war na ko bu boobaa mën naa tiim jullee néew bi parce que jullee néew bi moom la war bu nga fi bàyyee néew bi day yàqu. bu ko defee mbokk yi fi la ñu yem ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.